mbokk yi suivre luttetv.com ñu ngi leen nuyuwaat bu baax di leen ziare tey nag ñu ngi toog ak waa Rent DKR Alain ak ki nga xamante ne moom mooy Jimbo ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci tolluwaayu làmb rek comme ni ñu ko defee temps yëpp ñoom ñu bokk ci promoteurs yi nga xamante ni pare nañ pour tëgg huis clos ñu tëgg nag ay combat yu nga xamante ni comme ni ma ko waxee rek combat bu ci nekk mënoon nañ ko utal journée waaye nag dañuy boole ak 10 combats yëpp tëgg ko ci benn journée ku boole mobile ak ki nga xamante ne moom mooy Bour Sine boole ci ki nga xamante ne moom mooy Nékorel ak Marley ak Kanaar bari na combat yoo xamante ne daal tëgg nañ ko moomoo combat bu ci nekk waroon na mën a nekk grand combat ndax mbër yëpp ci ñu koy bëre ku ci nekk dañ laa sa combat bi nga mujj dañ laa boole ak sa adversaire ngeen bëre grand combat bi ñoom nag ñoo ngi soog a dugg ci làmb comme ni ma koy waxee instant bi fi làmb toll yaakaar naa ne jot nañu encouragé leen ñu ñemeloo leen ba ñu déwén ñu bokk ci ñi organiser waat làmb waaye dañu waxtaane loolu yëpp yan pexe lañ nar a teg huis clos la ñuy def wala du ñu def huis clos ñoom ñoo koy dëggal dañ leen nuyu bàyyi leen ñu nuyu ñu suivre luttetv.com yëpp ñu waxtaan ak ñoom ñu commencé waxtaan bi ci Alain di ko jaale nag waajuram bu góor mi nga xamante ni moom moo fi génn àdduna yàggul dara di ko masaw ma lay nuyu di la ziar Alain. bokk ngeen ci wala boog for nañ ci weewu ba ñu ne bokk ngeen ci promoteur yi pare pour def huis clos ngeen tëgg ay combat yu am solo 10 combats yi bu ci nekk waroon nekk grand combat ngeen boole leen yaakaar naa ne lu war loolu moom waxtaan nañ ci ay yooni yoon danga may dëggalal ndax pare ngeen pour def huis clos wala pare goo leen ci loolu noonu. fi mu toll nii ak situation bi ni mu demee nii kenn mënu ko bañ ñun bu en tout cas bañu ñu huis clos dans le sens où c'est vrai que bi ñuy commencé bu ñuy programmer làmbay tëgg déjà bi ñuy commencé démarche. Covid commencé guloon ñu commencé signer ci biir Covid bi ñu doogoon commencé boobu sóoruñu woon ne dina demee nii mais nag tey tamit foog ñu jël beaucoup de choses en compte maanaam tey mbër yi ñu ngi xaar depuis presque un an parce que mat na presque un an de ce fait nag tamit ñun mënuñu duñu fermé wuñu benn porte huis clos bi bëgg nañ ko tëgg ak li muy àndal tamit quoi. li muy àndal comme ni ma ko waxee ak promoteur bi yaakaar naa ne ministre bi moo ko proposé yéen su ngeen paree pour def huis clos ci yan condition bi ngeen di defee huis clos. waaw mais comme ni ñu koy waxee rek suñu pare nañu pare nañ si pour def ko mais conditions yi mooy ñu accompagner ñu te loolu foog naa ne mooy li nga xam ne. jamono ji mënul ñàkk daal parce que kenn mënul dem ni tëggi huis clos moom kese te yaakaaroon ci spectateurs yi léegi comme situation bi def na ne spectateur amul ñun on est prêt mais bëgg nañ napp tamit comme ministre bi ni mu ko waxee ñu accompagner ñu. état accompagner ñu. mais ñu teg tamit affaire yi ci yoon. mais su fekkee tamit bëggoon ngeen ko def. ci seen journée boobu noonu. état su fekkee daf ni mënuñu accompagner kenn wala mënuñu génne yenn somme yi. di ko jox tey waa Rent DKR. wala ñu koy jox tey beneen structure boo xamante ne da ngay tëgg làmb. def leen seen pay-per-view. ba léegi yéen a ngi ci logique bu def huis clos. wala comme da ngeen di xoolaat seen toogaay. xam nga loolu tey ñun am na su hormis état sax. bu ñu amee sponsor yu ñu gunge yu taxaw ñu dolli ci pay-per-view bi mën nañ jël risque boobu mais c'est sûr que bu la état accompagner lay dax foofu t'as moins de risque parce que surtout que su fekkee yow bi ngay tëgg da nga ñëw teg li ci ëpp ci billetterie bi boo tegee li ci ëpp ci billetterie bi entre temps situation bi am faudra su boobaa nga dem wuti ay sponsor yu nangu ak situation bi accompagner la loolu nag jamono ji c'est moins évident mais pay-per-view moom de toute façon moo ko làmb ànd kooku moom man j'ai toujours dit avenir u làmb foofu lay jaar. même bu demeewul woon nii sax yéen da ngeen def pay-per-view. waaw pay-per-view làmb bi bu ñu bëggee mu avancer mu changer dañuy obligé nekk ci pay-per-view loolu mooy avenir u làmb bi pay-per-view bi la nit ñi bëgg ko ñu bañ ko c'est ça maintenant loolu quelque soit wu bi dañ ko naroon def pay-per-view bi dañ ko naroon def léegi beneen affaire bi lan la mooy billetterie bi. basé wu woon nañ ci ce n'est plus possible léegi ñaar solution état accompagner ñu bu ñu état accompagner plus ñu am ay sponsors ci lay daax mais de toute façon ñun on est à l'écoute par rapport ak situation bi naka lay demee par rapport ak ministre bi lu muy wax
après dinañu jël décision mais nu mu munti demee ñu noonu prêt nañu pour tëgg combat yi. pare ngeen pour tëgg combat yi. mais ñan ngeen di waxtaanal parce que comme ni ma ko waxee rek. da ngeen di gan ci làmb. pour tëgg boobu. pour tëgg gan ngeen ci làmb. parce que su leen organisé. ñan ngeen di waxtaanal instant bi. ñan comme ci waa làmb. monde làmb ngeen di waxtaanal. ba CNG ngeen di waxtaanal wala da ngeen di ñun bi ñuy commencé manager bi ñu gungee presque suñu démarche yu bëgg fàllu la parce que lan moo andi loolu bi ñuy tëgg mobile ak mobile moom xam nañ ko depuis lu yàgg bi ñuy def démarche mobile ak Bour Sine loolu dafa ñëw naturellement moo gungee ñu moom moo ñu gungee ba fii nii man moom Jumbo Pape Sarr moo ñu gungee ba fii léegi nag quant à CNG CNG dafay retaan sax parce que CNG ñoom dañu def fin de non recevoir maanaam bi ñu ministre bi taxawee ne nit ñi nañu andi seen ay dossiers ñun def nañu démarche bi dem vers le CNG ñoom dañu rejeté waaw. fekk na taxawal ngeen seen. non fekk tax loolu yàggul fekk suñu combat yëpp taxaw na. lan moo tax ñu rejeté. ah ñoom ñoo ko xamaa nee nañ ñoom xamuñu en gros nous on est personne. mais CNG bu bees bi. ki koy toppatoo dem nañu mu dàq ñu te dàq sax dañoo rafetal wax bi waaw dañu rafetal wax bi looloo tax ñu ne maanaam nee nañu xamuñu te pourtant fii ku fi ficelé combat nit ñi xam nañu ne ficelé nga combat mënoo ficelé autant de combat ñu ne xamuñu leen ñu ne ñu amuñu licence mais yaakaar naa ne mënuñu am licence parce que CNG dafa tëjoon. mais moment bi ñu leen wax loolu est-ce que ñoom commencé wu ñu jaay seen licence. non jaay ñu woon licence jaay ñu woon licence non seulement jaay ñu woon licence mais boobu suñu nee jël nañu ay dossier wu ñenn man bëgg naa xam dossier kan la ñu jël su fekkee ñi dese woon combat daaw ñu jël seen dossier c'est normal mais yeneen promoteurs yi yëpp yóbbu seen affaire ñu jël leen te ñoom am desewuñu woon combat daaw foofu y a problème. dossier wu lan ngeen non parce que dañu laaj dossier par rapport ak suñuy dépense business plan yeeg yooyu yëpp suñu dépense teg mbër yi ñu tëgg ñaata lañ jox avance et tout ça loolu yëpp ñu def ko bi ñu yeggee ñoom duñu ne CNG bi yëpp benn nit la soxlawul wax turam amul importance parce que pour man. mais moom mu géré loolu. ah loolu la ñu wax de. kon jàmbe la. non man du ma xam nga tey su ma tuddee tur damay tooñ mais daal xam naa ne ki koy gérer daf ñu rejeté jàpp naa ne nag nit yi même boo leen xamul am na noo leen di. voilà comportement boo war a am sa diggante ak ñoom ñun nag ñaanuñu kenn dara dañu ñëw dañu ne lii la réunion dafa am après réunion bi yeneen promoteur ni ñu lii ngeen war a def parce que tëgg ngeen ay combat ñu ñëw di ko def nit ki xamal ñu ne du noonu bokku leen ci la ñu xamal man je me dis que même tey nii tey suñu bëggee làmb bi dox ñu bees ñëw dugg am na noo leen di accueillir am na noo leen di voilà dalal seen xel surtout ñun ñu jël risque période bi nu mu demee corona bi am na arrêté wuñu ñun kon ne def li ñuy def mais boo xoolee fii ñëppay seetaan Lutte TV ak yeneen sites yi ku fi ficelé combat xam nañu ficelé combat ku ñëw ficelé lu mat 7 combat forcément nit ñi xam nañu ne def nga ko. waaw mais nag lu ko jiwu même CNG bi nekkoon sax moom dañoo yàgg di wax ne. combat bu ñëwul CNG. non man aw ma problème boobu de. aw ma problème loolu pour man débat bi sax du foofu parce que ñun bu ñuy ficelé saison ba la jeexaguloon. saison ba jeexaguloon léegi saison bu bees bi ñan ñoo fi régularisé. instant bii nii. oui non kenn waaw kon lu tax ñu recevoir ñenn ñun ñu bañ ñu. ñu nag ñoo yem même bu ñu yoree licence su daaw te leer na ma ne am na ñu recevoir te yor ñu licence su daaw parce que bi mu ñu rejeté daf ñu ne xamuñu leen ñu ne ko am na ñoo xam ne recevoir nañ leen te xam nañ leen mais daaw tëgguñu mu tontuñu nañu waaye xam nañ leen est-ce que comprendre nga. pour man foofu déjà y a un problème parce que ñun ñoo yem statut mais recevoir uñ ñu parce que nee na xamuñ ñu te ñun ñoo jël suñu xaalis def ko ci biir.
daf leen proposé pour ngeen dem bokk ci benn kuréel wala. non proposé daf ñu ne jóge leen fi pour rafetal wax bi jéemul waxtaan sax ak ñun. comme ni ma la ko laajee woon keroog est-ce que bu ngeen di dund yooyu noonu. ci ay gan. su ngeen di dund yooyu. ak comme période bi foofu dem naa ko doxal. découragé. après xam nga man dama jàpp ne yëfu découragé ku si nekk ak ni nga mel ñun duñu genre nit yi di découragé bi ñuy ñëw ci làmb ji xam nañu lu tax ñu ñëw ci làmb bi xam nañu lu ñu doon def si bi ñu ñëw ci làmb bi xam nañu ne dinañ si dajeek nit yu doy waar ça veut dire bi ñu ñëw lu bëri xamoon nañ ko tuuti mais fi ñu ko fekk weesu na fukki yoon lu ñu foogoon non bi moo waaw li moom xalaatuñ ko woon sax ci yu bëri nag pas par rapport ak CNG wu na monde làmb en général. Lamine maa ngi lay fay di la sant di la remercier ci liggéey bi ngeen di def ci suñu structure balaa may commencer nag damay bëgg a gërëm waa bërëb bi ñu dalal mooy restaurant Le Phénix ak Satisfaction nga xam ne jigéen bu mën góor a ko gérer moom ko ñooñu dalal ci cadre bi nga xam ne c'est un restaurant de gastronomie internationale basé sur le street food donc seen liggéey xat na et tout mais n'empêche dalal nañ ñu fi xaj-xajal ñu ba ñu mën a toog fii defee fi émission bi ñu ngi nekk point donc bépp événement bu nit war a def rek boo ñëwee fii di nga fi am cadre bi di nga fi am accompagnement bi di nga fi am qualité bi ak satisfaction bi maa ngi lay sant di la gërëm. gis nga àdduna lépp loo gis rek luy dox dafa fekk ñu structuré ko lu toll ni CNG boo amee yaakaar naa ay texte moo ko régir te texte nag amul xaj ak seen ku remplir conditions yi texte yi wax war ngaa mën a bokk ci lu CNG tëral ku ko remplirul nga taxawee ne. Alain lu mu lay expliquer sànq effectivement man ak Pape Thialis ñoo nekk di entraînando moom moo ma informé que ñu dem CNG parce que am na réunion bu fa am dañoo war a déposer lu ñu ministre bi laaj ku ne sa business plan su ko defee état bi xool nu muy accompagner yàlla def comme daf ma bett ma am gàg-gàg ñu jël suñu coordonnateur jox ko dossier bi defal business plan bi jox ko mu dem pour déposer yàlla def antuwul non xam nga boo tuddee tur rek non du bëgg a fàllu parce que am nañu un coordonnateur boo xam ne ni bépp contrat bu ñu def moo koy signé moo ñu nekkal mooy comptable bi mooy def lépp si ñun la bokk à part entière moo yor signature bi moo yor cachet bi donc mu dem en bonne et due forme dugg déposé dossier bi ba mu ko déposé ñu fekk fa nit koo xamante ne ni bon comme naa lay wax rek gis nga àdduna y a 10 000 façons de dire non mais sa doom sax boo koy wax déedéet la nekk déedéet bu ànd ak yiw bu ànd ak teggin ndax moom mun ci roy ëllëg buy wax ni déedéet mu jox ko cëram mais ñun du ñu ay xar du ñu ay burkinabé du ñu ay congolais ay sénégalais lañ ay doomu sénégalais lañ ñu gëm suñu bopp gëm suñu dëkk gëm suñu cosaanu dëkk comprendre nga am na ay promoteurs yoo xam ne daaw tëgguñu amuñu licence te pourtant jël nañ leen am na promoteurs yu bees yoo xam ne ñu ñoo la njëkk a taxawal làmb parce que boo xoolee ñun ñoo njëkk a taxawal làmb ba mbas bi amee daaw ñoo njëkk a joxe avance ba mbas bi amee daaw te pourtant am na ñoo xam ne août lañ tëgg te jël nañ seen dossier donc amul sens mais loolu garaawul parce que xam nga dossier yooyu man personnellement maa wax ak waa ji ni mu waxee ak man je pense que li mu yaakaar ak ñun lu ñu tax a jóg du benn ñun soxlawuñu xaalisu état bi on veut juste que l'état nous donne le cadre bu ñu mën a defee li ñu tëral mais soxlawuñu subvention état su jugu bu ñuy tëgg làmb boobu waxuñu waxu subvention bu ñu tëgg làmb kenn waxul woon ñëw leen déposer pour ministère jàppale leen wala pour Macky Sall jàppale leen est-ce que comprendre nga kon ñun amuñu ci intention bu bon dañoo ñëw pour def loo xamante ne nii mbër yi nañ ci kontaan peuple bi kontaan ci ñun ñu kontaan ci monde lu kontaan ci parce que loolu mooy doxal ab réew xam nga mais structure boo xamante ne nii nit dafay toog nekkal fa teg ne mooy buum mi non su génnee foofu nit la lambda la simple la kon koo mënti waxal rek na doon ci respect nit ki mën nga ko ne non mais nga expliquer ko ak dal ak respect man loolu mooy sama vision quoi donc mais comme nu Alain wax lamb dafa doy waar li nga ci njot ak li nga fay fekk du benn mais je me dis que dafa am lu bari loo xam ne nit ki mënu koo xam tant que duggul ci biir am na fa nit yu baax am na fa nit yu tane am na fa nit yu doy waar léegi nag
voilà nànk-nànk rek di nga dem ba xam fooy teg sa tànk après sa yoon dina leer incha allah. dama am lu ma fàttali lu important mais gërëm mbër yi ñu tëgg yëpp parce que vraiment gore nañu kenn woowuñu ci kenn sondaluñu ci kenn teguñu ci fitna kenn waxu ci wax bu ñagas ñu ngi ànd ak ñun ñu bokk naqar bi toog di xaar yàlla indi solution ñun pare nañu pour tëgg parce que xam nga saison bi fu mu toll nii li des bëreetul weeru koor ni dugg si un mois la bu du am mois de mai lay reprendre ñun pare nañ le 30 mai ñu tëgg suñu combat état bi ñëw ñàkk a ñëw subvention ñàkk subvention parce que ñun ak yéen lëkkaloo nañ bu yàgg te yaakaar naa si suñu lëkkaloo ak Lutte TV il était question de pay-per-view boobu li yëpp amagul te idée boobu ñu ci démarré woon idée boobu lañ ciy yeggalee ba tey xaaruñu ci état bi te loolu laa bëgg kooku nekk CNG tamit xam parce que daf ma tontu mu ne ma kon dafay yomb trop kon ma dem jëli sama rak wala ma dem jëli ku ma xam ne ko kaay tëgg lam bokk ci subvention bi non ñun xaaruñu woon ci état bi loolu parce que ba ñu joxee avance lii yëpp amul woon donc ñun pare nañ pour taxaw tëgg la 30 mai dimanche 30 mai bu yàlla may fekkee tal ak wér incha allahu rabbi bu yàlla defee situation bi parce que CNG tijji nañ pour jaay licence mais mënoo jël date amul sens tamit c'est un peu bizarre voilà tey vendredi laa liir ñu ne tijji nañ pour jaay date ma woo ñi ma fa xam ñu ne ma effectivement waaw sotti na ku bëgg a ñëw mën nga ñëw nga jënd licence mais ku jënd licence te mënoo jël date nan ngay def doo am pexe mais ñun su fekkente ne nangu nañoo tijji calendrier date bi bu dee suñuy mag wala ñi nga xam ne ñooñu ëpp journée yu ñu tëgg le 30 mai tëgguñ ci mais ñun ñu tëgg ko incha allah daf ko programme bu neex voilà ñu jàll ci leneen. seen programme daal bëgg nañu génn mois de mai. ah ñaan nañ ko yàlla parce que. koor gi dina laalaale sax ci mois de mai. waaw koor gi foog naa ay côté le 13 le 12 mai yooyu lay jeex dina fekk gars yi namm làmb namm ambiance xam nga mais da ngay xalaat mbër yi tamit avance yi jeex na ku jëloon sa avance tey 100 francs desetu ko ci leneen lay dundee mais dootul sa avance di préparer combat entraînement dafa am plan da nga xam nan ngay selon sa adversaire sa plan d' entraînement lii la mais tey tout ça c' est faussé donc ñoom tamit dafa ñu sóor leen pour teel leen a libéré ku ne lekk sa wërsëg jàll ci leneen. ah yaakaar. non mobile suñu booy la mobile suñu rakk la mobile loolu sax moom mobile ci ren DK ci boom la bokk voilà loolu bon peut-être réaction à chaud bu mu am la parce que gënalu ko bu sañoon mobile tuusam am na ñoo xam ne ma la ñëkkati stade mobile tuusam rek moom moo dàq bëreem wax dëgg neex yàlla day fecc ba nga yaakaar ne fii la fecc yem comprendre nga c'est dommage nag quoi que ndeysaan public du mun a am mais comprendre naa li mu wax comprendre naa position am mais loolu du war a mën nekk problème suñu biir parce que mobile ci structure bi la bokk mobile mooy premier combat bu taxaw mobile la de te lu tax mu nekk moom c'est parce que maa ngi moom xamante nañ bu yàgg mu di sama boy bu cool koo xam ne nii ba kii ne dañuy tëgg làmb moom xelam dafa dem ci kenn sama xel dem ci kenn. bon xam nga ministre bi c'est quand même un ministre kooku état la fi nekkal ñëpp amuñu accès ci moom ñun amuñu accès ci moom. waaw mais xam nga tey boo bokkee ci kuréel nekk promoteur dañuy am suñu place promoteur am na suñu njiitu promoteur yoo xam ne xëy na am nañu accès ci ñoom genre Père Gaston. wala xëy na ñu gën a nekk ñoom am nañu accès ci ñoom mais man dafa am lu jàngat bu ndaw bu ma am parce que sport yëpp a ngi dox ci àdduna bi Sénégal fii football ñu ngi 5e journée xaw ma 6e journée course épique mu ngi daw championnat basket mu ngi daw karaté mu ngi daw football tout mu ngi daw lamb bi nga xam ne affaire de privé la l' état n'investit rien l' état ne donne pas 100 francs lépp lu am tey ci lamb 100% c' est l' argent du promoteur 100% qui en bénéficie le lutteur en premier après ku ci topp tout ce qui est organe ñëpp ñu nekk autour de la lutte mais la source l'origine liy doxal làmb dëgg promoteur la mais Matar Ba voilà état mooy gagné parce que soo xoolee chaque année da ngay gis combat Balla Gaye Modou Lo ñu ne dagg nañ 15 millions ñaari mbër yi at bi yëpp lu CNG dagg moment bu ñu defee seen rapport parce que CNG day démissionné chaque année ministre bi reconduire leen rapport financier bu ñu ko defee xaalis bi des bi dañ koy jox chèque trésor public normalement donc war nañ ñoo gën a jox gëdd ak cër parce que état bi deful 100 francs ci lamb bi ñun ñooy jël suñu xaalis di ko ci dugal mais ministre bi position man dafa xaw a clair obscur ci man
parce que j'ai l'impression que ne waxul wax ji wala fi mu bëgg jëm dëgg waxu ko parce que mënuma accepter ngay doxal football di doxal basket di doxal sport épique di doxal natation amul benn sport bu doxul Sénégal sauf lamb sauf sport bi nga xam ne ministère organisé wu ko fédération organisé wu ko ay privé ñoo koy def mais man xam na laay njott fu ñu toll nii dama ragal na moom dañ ñuy teg xel pour am ñu tëgg ren ñeneen ni mu aj leen ba woon loolu laay njott ci moom parce que doxalinam bi nii oui nii non nañ def huis clos peut-être dañuy yaakaaroon na huis clos duñ koy bañ finalement ñëpp nangu nañ ko parce que ku amul choix li fi nekk moo fi sës da nga koy def comprendre nga mais na wax lu leer on est au mois de février xam nga bu ñu waxantee dëgg te yàlla moo tax yaakaaruma ne am na promoteur fii bu mës a jaay 15 millions ci billetterie wala 20 millions yaakaaruma ko da ngay doon tëgg grand combat Balla Gaye Modou Lo wala ainsi de suite billetterie bi àggul loolu billetterie fayul mbër billetterie mësul fay mbër donc bu fekkante ne l'absence de public mooy raison bi gars yi di wax lii laa pour man c'est un faux problème parce que billetterie mësul fay mbër promoteur ci sponsor lu mës a compter ak ay droit télévision am droit retransmission am ak ay pexem loolu lay teg pour mun a am lu muy gagné fay ci mbër mais mosoo gis fii billetterie mënul fay Modou Lo billetterie mënul fay Balla Gaye donc pay-per-view bi comprendre nga du loo xamante ne nii il fallait s'y attendre parce que même bu lii amul woon yaakaar naa ne on est en train de migrer vers le pay-per-view parce que xoolal combat Reug Reug ngala ni ñaata jour ngeen xaar pour seetaan ko te pourtant am na ñoo xam ne nii ñu ko organisé dañ koo jaay pay-per-view ci yenn dëkk yi nga xam ne fa la doon amee ñoon jënd ko seetaan ko en live gis nga importance su pay-per-view Sénégal ñëpp toog di xaar Reug Reug daan na parce que Alain Ngalagne dafa tiital Sénégal yëpp ndax ay fi taxaw ñëpp bëgg a xam na ko Reug Reug daanee kaay toog di xaar di ko toog mais vidéo boobu ñaata view la am loolu lay pay-per-view donc mbër yi nañuy milieu làmb dama doon dégg Père Gaston di ko wax ñoom Luc di ko wax billetterie musul fay mbër te effectivement musul fay mbër donc nañ bàyyi taafantaloo loolu amul sens. am nañu ah xam nga dama jàpp ne àdduna lépp wërsëg la ak stratégie day fekk yàlla dogal li muy dogal ba pare roof la xel bi li ca war a am ci bés ba yàlla bind na ko la ca warul am du ca am ak pexe ba ñu mënti teg dañuy rafet njot nekk ci li ñu war a nekk di ñaan yàlla ñi woo woy suñu parce que ñun journée bi dañu waxoon dañu tëgg rek tombé mbas bi dar kii bi tamit mbëkk bi il y a 2 semaines maa ngi nekk ak Malick Diop directeur ASAPEX mënuma may naa la 10 bourses parce que dama ko ne ñun on a fait l'Europe dund nañ fa jeunes yi di ñëw xamuñu lu leen di xaar yaa ngi risqué sa bakkan ci dem soo àggee foofu it mën nga faa def 2-3 ans doo liggéey ndaxte doo gis ku la abal këyit ku la héberger bu yàggee mu jotee ak yow la nga fay fekk moo gën a metti daanaka sa waa kër toog fii yaakaar na yaa ngi am loolu fekk ne yàlla xam na ne xëyoo gontu woo ñu ne journée bi dañ koy jagleel à la lutte contre l'immigration clandestine di ci woo ANPEJ di ci woo DER di ci woo bépp organe gouvernement boo xam ne nii mu ngi xeex mbëkk mi parce que le problème mooy jeunes yi nekk ci dëkk bi fii xamuñu jumtukaay yu leen nguur gi tegal pour ñu xam ne am nañ chance pour toog seen dëkk jeune bu am sa projet bind ko ba mu rafet nga dem ANPEJ boo demee ANPEJ Mansour Faye ci nu mu tuddee Tamsir Faye jël ko ñu étudier ko bu fekkante ne yanu na maanaa ñu jébal ko DER financé la nga liggéey donc nga ñëw bind sa projet nga nekk mool nga dem gaal nga bëgg nga dem gaal yi financé la nga jënd sa gaal di napp moo gën nga jël gaal bi di dem Barça wala Barzak donc man sama objectif suñu objectif mooy si événement bi tamit offrir ay bourses d'études ak ay création de micro projet pour ci gox-goxaan yi nga xam ne fa la mbëkk bi gën a tare pour booy di mën a toog fii bañ a am espoir parce que ñàkk espoir moo waral lii yëpp tey su ma demee 10 bourses yi ma Malick Diop may mun naa dem banlieue xool koo xam ne vraiment am na volonté jàng mais ndeysaan famille bi demeewul noonu amul moyen te fii école de formation yi dafa cher nga jël ko accompagner ko may ko bourse mun a jàng bu jàngee am diplôme au moins même boo ko joxul liggéey jox nga ko 50% chance mu génn ci li ci des wërsëg lay ne voilà. macha allah dana am solo. ma jeexal ak yow coow làmb Guédiawaye. en tant que amateur su ma sañoon coow loolu du am parce que le linge sale
se lave en famille biir kër sax day am problème mais pour nit xam ko day fekk kenn moo génn seen ñoom nañu war a bokk ndey bokk bàyyi ñoom ñëpp Gouye Gui mu ngi ci ngandam combat de combat bu gën a garaaw ci carrière mu ngi koy soog a am te ki mu am ndaanaan dëgg la wala muy tal ay conférence de presse ak ay defanteeg liiroog na dem focus ci entraînement am concentration la laaj lii yëpp mënoon nañ ko rek na te kenn du ci jot mais du sax attitude de lamb ji mais attitude du Sénégal moo demee noonu weerante bi xastante bi yëpp parce que comme média yomb na léegi ku jug woo site ne ko ñëwal yekk sa morom lu la neex kee tamit tontu par site interposé amul sens quoi rafetul ay mag ñoom ay mag lañu tey liiru am na ñoo xam ne dañ koy bëggee Abdou Diouf Gouye Gui am na ñoo xam ne nii dañ leen di bëggee nañuy xool si ñooñu leen di bëggee pour am comportement bu baax di ko wone di ko jëfee parce que lii moo tax ñu naan mbëri ay dof lañu mi la am ay dof la te duñu dof quoi ay nit lañu nañuy am comportement bu baax ba fu ñu dem ñu nawloo ñu voilà loolu laa ci xalaat. waaw xam nga man sama gis-gis déjà général la quoi plus ci suñu dëkk bi nga xam ñun ñëpp ko bokk li ñuy suñu comportement yi parce que dama seetlu ne léegi nit bu génnee sax di def dara nit ñi défaut am la ñuy njëkk seet ut luñ koy dingatee créer les ko tout ça te loolu war nañ ci soppi suñu bopp quoi ñuy toppatoo lu suñu yoon nekk parce que nit ñi ñu ngi yuuxu moo géet fii dara nii nanana mais tey lu moo géet mun ti def ñun suñu yoon nekku ci quoi ku si ne li nga am ci problème voilà doy na quoi te loolu lii yëpp nag suitu ambiance bi am la mbër yi ñu ngi jote seen biir te loolu naayesul parce que bu ñu mënoon nañu jote sax régler problème bi te kenn du ko yëg te liiru moom wax dëgg xamuma ko mos nañu wax téléphone xamuma ko mais mbaax laa gis ci moom Gouye Gui ñëpp xam nañu ni mu mel neexal Abdou Diouf mos nañu dajee benn yoon France yàgg na trop su ma jumlay 2004 2005 la mais ñoom ñëpp ay borom baax lañu quoi war nañu mën a régler seen problème seen biir nañu waxtaan seen biir régler seen problème moo gën nit ñi di ko dégg parce que dina am ñu leen di dégg dañ leen di reetaan kontaan ci li leen di dal te loolu rafetul en même temps si li nga doon wax sànq ma si jaar nuyuwaale par rapport ak combat yi li nga doon expliqué ma si jaar nuyuwaale suñu xarit bi Pape Thioune ki di def nawetaan Paris parce que ñu ngi si doon waxtaan pour loolu tax ñun sax foog ñu def suñu journée bi mois de mai suñ ko defee sax moo ñu gënal quoi parce que ñu ngi doon waxtaan ci programme pour mois d'août suñu mbëri ñu tëgg ñenn ñi bëre tamit France te loolu waxtaan nañ si maag moom ba tënk ko bon am na situation bi c'est clair que bu ñu tëggee fii avant après def beneen bi Paris day gën a yomb quoi day gën a yomb ci mois d'août bi am nañ si yaakaar trop quoi. ok merci beaucoup jaajëf.